بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi xam ngeen ni tey ci lañ waroon a commencé li ñuy tudde baabu salaat te mooy jàngale julli waaye comme dafa am ay mbokk yuy laaj yenn yu leen di xaw a jaaxal nuñ koy defare ginnaaw bi ñu juumee ci li nga xamante ni moom mooy julli gi ñu bëggoon ko jiital rek insha allah waxtaan bii di ñëw ñu soog a dugg ci jàngale nag julli ak ya ca aju mbokk yi ki njëkk a laaj dafa laaj ni kiy julli ba ci yàgg waroon a julli tusbaar ku ne xam na ni tusbaar ñeenti rakka la mu far juum julli ko juróomi rakka wala tàkkusaan mu julli ko juróomi rakka wala timis mu julli ko ñeenti rakka wala suba mu julli ko ñetti rakka léeg-léeg juum boobu ngay juum dolli ci julli gi te teyoo ko noo koy def mbokk yi ki nga xam ne dafa juum yokk benn rakka ci julli gi mu doon def kooku dafa yokk te saa boo yokkee ci julli da ngay sujjoot li ñuy tuddee baada salaam mbokk yi yow mi xamul baada salaam mooy lan mooy bu ma jullee ba julli gi jeex ba ma taaya ba wax assalaamu aleykum wa rahmatullah damay sujjootaat te mooy ma dëpp sama jë siggi dëppaat sama jë siggi te mooy ma def ñaari sujjoot daa di taaya daa di sëlmal mbokk yi ki yokku ci julli noonu lay réparer loolu mu yokk bu ñaareel bi bu fekkente ni nii nag julli gi dama doon julli tusbaar ma juum julli ko juróom-ñetti rakka wala may julli suba juum julli ko ñeenti rakka wala may julli timis julli ko juróom-benni rakka mbokk yi nañu bàyyi xel ni julli saa boo juumee rakka yi nga war a julli nga dolliwaat ci nombre bu tol noonu julli googu moom yàqu na dangay daal di julliwaat geneen julli kon nañ ko bàyyi xel julli loo ci yokk ci ay rakka tànka demul ba tolloo ak limu rakka yi danga koy sujjootal baada salaam te mooy bu ma sëlmalee sujjoot siggi sujjootaat siggi sëlmal julli gi baax waaye su ma juumee nag dolli ci lu toll ni na julli ga toloon su boobaa sama julli dafay daal di yàqu mbokk yi kii di laaj ba tey tamit nii ki nga xam ni dafay julli bi muy julli tusbaar bi mu jullee ñaari rakka war a toog taaya waaye daf koo fàtte ba jug taxaw bi mu demee ba ci ñetteelu rakkam ci la xelam dem ni moom kat waroon naa toog taaya su boobaa mbokk yi am na ñoo nga xam ni su leen dalee dañuy sëlmal commencé waat geneen julli waaye ñàkk xam la boo waree taaya fàtte ko ba nekk ci sa ñetteelu rakka sa xel dem ci continuel waaye foofu nag da ngay sujjoot xabla salaam mbokk yi lan mooy xabla salaam mooy su ma jullee ba war a wax assalaamu aleykum taaya naa ba war a wax assalaamu aleykum foofu nag duma sëlmal
damay sujjóot siggi sujjóotaat siggi taaya soog a wax assalaamu aleykum. kon soo yokkee ñaari sëlmal ngay sëlmal ndax dangay sëlmal soog a sujjóot ñaari sujjóot sëlmalaat. waaye boo wàññee nag benn sëlmal ngay def waaye soo demee ba war a sëlmal dangay sujjóot ñaari sujjóot taaya soog a sëlmal. kon ki doon laaj soo wàññee ci julli na nga bàyyi xel ni kon noonu nga koy réparer. mbokk yi kii tamit dafay laaj ni dafay julli bi muy julli ba ci yàgg waajuram woo ko bi ko waajuram woowee mu ni subhanallah pour boo waajuram xam ni moom ci julli la nekk. mu ni moom bi mu ko defee dafa jàpp ni dafa yokk ci julli gi moo tax ba mu sëlmalee daf koo sujjootal. ma di ko wax ni ko ki ñu woo ci julli mu ni subhanallah kooku loolu nag yàqul julleem nañu ko bàyyi xel. moo ki nga xam ni dafa feebar bu metti di julli tabarkalla feebar bi metti tax muy onku naan onku boobu muy onku ci biir julli gi loolu tamit jéggal nañ ko tabarkalla loolu yàqul dara ci li nga xamante ni moom mooy julleem nañu ko bàyyi xel. mbokk yi ba tey kii dafay laaj ni moom dafay julli commencé benn saar dem ba ci yàgg yëg ni mokkalul saar ba nan lay def. saa booy julli jàng fatiha nga tàmbali wenn saar mokkaloo ko su fekkee jotoon nga caa jàng lu mat benn aaya rek bu la neexee nga rukkoo continue sa julli te du tee sa julli baax muy benn. bu ñaareel bi tam bu la neexee nga bàyyi saar woowu commencé waat beneen saar du tee sa julli dina baax ñu bàyyi ko xel. bu ñetteel bi tam bu la neexee nga jàng aw saar ba saar wa jeex nga tegaat ca beneen saar loolu tamit tabarkalla yàqul sa julli. mais da ngay gis ni ñenn ñi bu ñu commencé aw saar mokkaluñu ko rek dañuy jàpp ni dañ ko war a sujootal. déedéet kon mën ngaa jóge ci saar dem ci beneen saar du yàq sa julli. mën ngaa commencé saar mokkaloo ko nga bàyyi ko fa jël beneen yàqul sa julli. par exemple noo koy déggee damay julli ma commencé qul huwa allahu ahad allahu samad yëg ni mokkaluma ko mënatumaa dem mën naa ko faa bàyyi jël qul a'udhu bi rabbil falaq jàng ko du tee nag sama julli baax na. wala bi ma nee qul huwa allahu ahad allahu samad mënatumaa dem sama xel dem ci ni mokkaluma li des su boobaa comme am naa lu matub aaya mën naa rukkoo continuer te du tee tabarkalla sama julli baax. mbokk yi kii di laaj ba tey nii damay julli ba ci yàgg sama portable sonné dama koy bàyyi noonu mu continuer wala ndax mën naa koo fay continuer sama julli. waaw dafay dellu rek ca masala ba kiy julli ba ci yàgg tabarkalla am gis xale bu jëm ci lu ko mën a lor su boobaa may nañ ko mu dimbale xale bi tànk wëlbatikuwul rek dëddu xibla gi du tee julleem dina baax. day dellu ci masala ki nga xamante ni daf doon julli ba ci yàgg gis lu koy lor jëm si ci moom défendre ga muy défendre boppam tànk wëlbatikuwul mooy xibla ga rek
du tax julleem yàqu. moo tax ki portable am sonné ci biir julli gi génne ga mu koy génne fay ko soog a continuer julleem maanaam loolu yàqul julleem. waaye li gën nag mooy nit ki di bàyyi xel comme julli rendez-vous la sa diggante ak sa borom bala ngaa jug di ca dem tabarkalla nga waajal ko bàyyi xel teewlu ga ak yooyu yépp daf ci am solo. bi ci des tamit mbokk yi kii dafay laaj ni moom day julli ba ci yàgg mel ni dafa réer di dute di sikk sàkka maanaam ñaari rakka la am wala ñetti rakka la am. ñu ni su fekkee ni da ngay dute ci ñaari rakka la am wala ñett ñu ni kon su boobaa jàppal li gën a néew te mooy jàppal ni ñaari rakka la nga am nga andi ñetteelu rakka. damay dute ndax ñaar laa am wala ñett jàppal ni kon ñaar nga am. damay dute benn laa am wala ñaar jàppal ni tabarkalla ñaar laa am. damay dute ñeenti rakka laa am wala ñett jàppal ni ñett nga am. waaye foofu tamit dangay andiwaat beneen rakka soo paree nga sujjoot xabla salaam te mooy bala ngaa selmal ñaari sujjoot yi ngay def noonu la ñu koy ndax dañuy wax ni sikk sàkka kenn du ci dagg julli boo ci daggee julli rekk dafay yàq sa julli te mooy saa bu may sikk sàkka ñetti rakka laa am wala ñeent ma def ko ñeent selmal dañuy wax ni yàq na sa julli. kon jàppal ni def ko lim bi gën a néew nga indiwaat beneen rakka tabarkalla nga taaya soog a wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ba tey kii dafay laaj ci jàpp mu ni moom dafay jàpp dafa dem ba war a julli di dute ndax moom njàppoom toj na wala tojul. kii dute jàppoom toj na wala tojul kooku na jàpp ni njàppoom toj na te mu jàppwaat soog a dem julli. ba tey tamit ki nga xam ni leeroon na ko ni moom jàpp woon na waaye daf ko leerul ni ko ndax bi mu jàppoo ba pare njàppali toj na comme moo ngi dute rekk su boobaa dafay jàppwaat soog a julli. ba tey mbokk yi ki nga xamante ni nii moom dafay dute leeroon na ko ni njàppoom toj na waaye leeru ko ndax bi mu tojee jàppwaat na fi su boobaa tam dafay jàpp mu julli. mbokk yi ba tey ki nga xam ni leer na ko ni jàppoom toj na leer na ko ni jàppwaat na mais ñaar yi nag xamul ban moo ci jiitu toj gi ak jàppwaat bi xamul bu ci jiitu su boobaa ba tey dafay jàpp tabarkàlla mu julliwaat. kon yooyu ay laaj la yoo nga xam ni mbokk yi doon nañ faral di ko def moo tax ñu profité rek incha allah tontu leen ci bu ko defee incha allah ñu dig leen daje ci waxtaan bii di ñëw ñu dugg nag ci buntu julli. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.